وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ببركة المريد الأكبر مام Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfaat Serigne Saliou Xaadim Rasul jërëjëf mbokki taalibe yi mbokki fondation sopp Serigne Saliou ñoo ngi leen di nuyu di leen char di gisal ci nuyoo gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké te koy ñaanal bala Aïcha mu yàgg fi loolu tànd ak wér ak mboolem njabatuk Serigne Saliou gi yëpp ci toptal mboolem seen jëwriñ mu ci jiitalee ki nga xamante ne mooy jëwriñ Serigne Saliou Sow yóbbul na mboolem jëwriñu zone yëpp waaye yóbbul mboolem góor yàlla ak mboolem soxna yi ak soxna Fatima ñu ngi lay char bu baax ko xam gis tey nag xam ne fondation sopp Serigne Saliou dafa warloo ko Serigne bi jaayanteeg Serigne bi chaque ñaar wala ñetti weer yoo xam ne dañuy indi jëf ji nag ñu ngi ko tuddee jëfu cofeel kon nga xam ne nag jamono ji ñu toll nii daa nekk jamono joo xam ne dañuy waaj li nga xamante tabaski moo waral daara ji fàggu ay xar nga indil ko Serigne bi def ci jëfu cofeel ji ci loolu nag ñi ngi toog ki nga xamante ne mooy sëñ Makumba nekk fi nga xamante ni mooy finance commission finance moom it bokk ci ñi nga xamante ne ñoo taxawu jëf ji ba mën a yegg si fii sëñ Makumba ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ok jëwrin Baye Cheikh maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu jëwrin Serigne Saliou di nuyu tam jëwrin Baye Idrissa sunu jëwrin noonu la ñuy nuyoo ak a siyaar mbokku taalibe yi ñu àndal liggéey bi yëpp di ko rafetlu bu baax a baax a baax di la joxaat kàddu gi bisimilah. jërëjëf sëñ Makumba ku ne xam na ni moom it daa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo yore wàllum finance ànd koog ñoom jëruñ Idriss ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci finance di ci liggéey ci daara ji liggéey bu am solo sëñ Makumba bu ñu waxoon ni tey ana nan la finance taxawoo ngir waajal li nga xamante ne mooy jëfu cofeel ndax chaque 2 wala 3 mois daara ji day indi ay jëfu cofeel jamono yee jàll indi woon nañ li nga xam ne lu ci mel ni suukar jamono ji nag ñu toll ci jamonoy tabaski daara ji xalaat indi li nga xamante ne mooy ay gàtt indil ko sëriñ bi loolu ana nan la finance taxawoo ngir tënkoo ko ngir loolu lépp mën a antu. ok Baye Cheikh loolee de ginnaaw ban ci sante sunu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu sama borom booleel ci liggéey bi muy Baye Idrissa nga xam ne ci ay xalaatam ak ay ndigalam képp la ñuy topp di dox ngir liggéey bi mën a ñoŋ day mel ni ndam liñ ci am mooy li ñu sëriñ bi wax sànq rek mooy saa su nekk de li ngeen di indi day tasanteeg loolee mooy soxlay barab bi kon nag loolee ak cant la bu baax a baax comme ni nga ko waxee day mel ni 2 mois 3 mois ci ginnaaw indi woon nañ suukar ak meew mu tombante woon ak yittey sëriñ bi ñu dëgmal tabaski ku wax tabaski nag wax xar jëf ji jëmati foofu ci xar yi kon mu mel ni ma ko waxee rek damaa waroon a tàmbalee ab nuyoo akub ziar sax ci jëwrin Seydou jëwrin Ahmada ak jëwrin Ibrahima mi nga xam ni ñoom la Baye Idrissa dénkoon liggéey bi boole kook ñun waa finance ñu ànd ko di ko coordonné mu di noonee rek sax la ñuy santewaat jëwrin yëpp rek ndax buñ tuddee ñi ma lim rek day mel ni yóbbaale nañ jëwrin yëpp ci liggéey bi ndax day mel ni jàpp nañ ci soññee nañ ci dox nañ ci ngir jàppandal ñu liggéey ngir yombalal ñu liggéey bi muy mel ni itam nangu mbokku taalibe yi ci zone yi itam loolu day feeñ bu baax a baax a baax ndax ku nekk xam na ni jëfu cofeel moom buñ ko waxee kenn ku nekk ni sa cofeel toll ci sëriñ bi képp noonee ngay jëfe kon nag day mel ni loolu moo yombal liggéey bi loolu moo jàppandal liggéey bi sant nañ ci bu baax a baax ndax comme niñ ko waxee rek day mel ni objectif bi ñu amoon mooy indil sëriñ bi lu mu gàtt ñaar fukki xar wala ñaar fukki ak juróom ba jàpp fanweer te ku nekk xam na ni indil nañ xar sëriñ bi ñaar fukki xar ak ñeent kon day mel ni objectif bi ñu amoon te itam muy xar yu baax macha allah xar yu murite kon day mel ni objectif bi ñu amoon jàppandi na waaye yombal gi itam dara yombal ko lu dul jëwrin yi ginnaaw buñ tàmbalee ci jëwrin Idrissa Baye Seydou mi nga xam ni moom la tegoon liggéey bi ci loxoom ak waa secteur des finances yëpp rek mbokku taalibe yi nga xam ni ñoom lañ àndaloon liggéey bi ñu joxe seen ñaq joxe seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ñoom ñoo jàppandal liggéey bi di ci sant bu baax a baax te di leen gërëm. jërëjëf sëñ Makumba muy mel ne ku ne xam na ni zone yu bëri zone yëpp sax la ñuy wax dañoo jëf ci li nga xamante ne mooy ci jëfu cofeel ji nan ngeen ko taxawoo maanaam zone yi ñii dañoo envoyé xéwal gi wala zone yëpp dañoo jënd seen li nga xamante ne mooy xar yi indi ko nan la waa finance taxawoo ba nga xamante ne tënku na ñun ñëpp ba mën a indi ñaar fukki xar ak ñeent yooyu noonu. waaw loolu de maanaam mooy niñ ko tënk rek ci coordination bi
ànd koog jëwrin Seydou jëwrin Ba Ibrahima ak jëwrin Ahmad nga xam ni niñ ko tënkee mooy zone yi dañ ne woon zone bu nekk da ngay indil sëriñ bi ab gàtt waaye ci biir loolee rek am na ci zone yoo xam ni dañoo indi gàtt am na ci zone yoo xam ni itam dañoo yónnee xéewal ginnaaw nag boo yónnee xéewal ak boo indee gàtt ñaar yooyu yëpp benn la rek ndax liggéey bi moom comme ni ma koy waxe saa su nekk am na fi jëwriñ yoo xam ne dañ koo taxaw ku mel ni jëwriñ Modou Kara dañ ko waroon a tudd ci tàmbale bi nga xam ni démb dafa dagg yitteem yëpp dem ba tuubaatul jënde ko fa ku mel ni jëwriñ Seydou Mbour la fàggoo ay xaram ñun ñii Kaolack feneen ak feneen maanaam fu ñu gis xar mu baax daal dañuy fàggu képp koo xam ne itam fàggu gi day xaw a métti ci yow nga yónnee sa koppar bu ko defee ñun ñu fàggul la ko incha allah. macha allah muy mel ne kooku mooy jëwriñ sëñ Macoumba teewal fi waa secteur finance ku ne xam na li mu wax ne mbokk taalibe yi ñoo dajale seen i dërëm ak seen ñaar dërëm indi fii li nga xamante ne toll na si ñaar fukki xar ak ñeent mu nekk ay xar yu mucc ayib waaye xar yooyu nag yàlla def na ni ñun puukaree wuñ ci ndax sëriñ bi moom loo ko indil rek maam loolu yéemu ko waaye liñ ci ñëw mooy ñëw tuub si te ci gën a nekkaat gën a santaat sëriñ Saliou loolu kase si lañ ci jublu ndax daal di ab murit moom boo foo nekkee da ngaa war a di indil addiya sab sëriñ waaye nag ku ne xam ne ñun daara yi ci puukaree wuñ ci ndamu wuñ ci dañuy sant rek saa su ne kon nag cant googu ñuy sant di ci wut ngërëm yàlla nañ ko sàkku am yàlla nañ ko am ñun ñëpp ñu barki maam Cheikh Ibrahima Fall barki sëñ Saliou Mbacké jërëjëf sëñ Macoumba jërë ngeen jëf mu mel ne ñi ngi toog ak jëwriñ Seydou Gueye nekk jëwriñ zone Mbour nekk jëwriñ ju am passif ci liggéey bi bokk tamit ci ñi nga xamante ne ñoo coordonné jëfu ji nga xamante ne mooy jëfu cofeel bi jamono ji ñun ñëpp xam nañ ne jëf ji moom kawe na lool macha allah waaye nag comme li may wax ci jëf leen nga rek lu mu kawe maam ndaw muñ ci dañ ciy sant ak cant lañ ci jëlee ak ay tuub ci kanamu sëriñ bi jëwriñ Seydou ñu ngi lay nuyu di la ziar. bisimilah barkeb sëriñ Saliou sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di la ziar Baye Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax macha allah sant nañ bu wér. muy mel ne da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ñooy coordonné jëfu cofeel ji ana nan ngeen coordonné jëf cofeel ndax tudd nañ ci ki nga xamante ne mooy sëñ Macoumba Baye Idrissa sëñ Modou Kara nan ngeen coordonné jëf ji bi nga xamante ne ndax yéen bi ci nekk ci ay gox yu fasantikoo ngeen nekk ñii Dakar ñii Mbour ñii Thiadiaye ñii Thiès nan ngeen coordonné ba nga xamante ne yéen ñëpp tënkoo ngeen ci benn kàddu ba mën a indi jëf yu toll nii. ndeysaan jërëjëf Baye Cheikh liggéeyub sëriñ Touba moom fi may tàmbalee mooy liggéeyub sëriñ Touba moom day yomb lool ndax boo dëgmalee sëriñ bi te yemale woo ko ak lenn boo doxee jëm ca moom rek mu daw daseeg yow te la ngay sàkku it da nga ko cay am te it loo ci mënti fas rek daje ceeg lu kawe sa njott donte gox yu fasantikoo lañ nekk waaye dafa yomb ci mbokku taalibe yëpp ci xarala yu bees yi lañ doon jokkoo rek soit dañuy woote téléphone wala ñu vocal wala waaye li gënoon yombal sunu liggéey mooy dañoo ubbi woon benn groupe boo xam ne ñi nga xam ne ñoo koy coordonné rek ñoo ci nekkoon ci groupe boobu ci la ñuy séddoo maanaam kenn ku ci nekk ñu jox la pàcc bi nga xam ne moom nga ci war a dox te nañ la ko sante it da nga koy doxee ne sax noo xam ne ni ñun foogewuñ ko ni woon loolu moo yombal liggéey bi boole ci it jëwriñu zone yi kenn ku ci nekk def ko sa yitte def ci Pastef gu mat sëkk mu yombal liggéey bi lii daal moo yombal yëf yi kenn ku ci nekk rek da ngaa jàppoon ne sa zone bu jëfulee maanaam jëf gi du mat moo tax kenn ku ci nekk da nga xar sa tànk tubéy ba fexe ba sa zone jëf yëpp daje moo yombal liggéey bi yëpp moo tax ñu daje jeeg tawfeex ji tey ji di ko sant suñu borom nag. ak yàlla nañ ci dajeeg tawfeex mais mel na tamit ku ne xam ne ne xar yi jëndewuñ ko fi nga xam ne mooy benn gox ndax maa ngi dégg ñu naan jënd nañ Mbour ñii de jënd nañ Dakar ñii de jënd nañ Touba Toul ndax loolu maanaam tënku googu noonu maanaam naka ngeen ko defee ndax daanaka jëndee ay gox yi fasanti ko ndax boo demee ci benn bërëb xar mi mën na xaw a cher lool nga dem tuxu beneen bërëb xar mi gën a moins cher lool maanaam nan ngeen ko tënkoo yéen ñi nga xam ne yéen a coordonné liggéey boobu noonu ba liggéey mën a ba xar yi mën a lépp mën a baax daal waaw. ndeysaan Baye Cheikh loolee li ko waral lépp mooy comme ni ñu ko sëñ bi waxee woon rek maanaam seen ànd bi ndimbalante da cee jiitu waxtaan di ci déggoo da cee jiitu dimbalante seen biir da cee jiitu wóolonte bëggante soppante loolee moo yombal lépp ba kenn ku ci nekk dañ la bàyyi ak sam xel ndax xam nañ ne jubluwoo ci lenn lu may jëf ci taw fay xëy ba ku ci gis am xar rek yéenewoo ko leen lu dul sëriñ bi da nga koy daal di ci rek ñu ne la waxaale ko nga daal di koy waxaale rek mu daal di tubaarkàl la dafa mel ni sax sëñ bi daf ñëw tënkal xar yi rek ci benn bërëb bu ki nekk rek daf ñu fa tënkal xar yi rek ñëw fekk ko fa mu yomb lool ci ñun nii indi xar yi it
yomb lool kenn ku ci nekk na tubarkàlla Baye Idrissa mi nga xam ne moo jiite finance it jox ñu liggéey bi ba pare yombalal ñu ko topp suñu ginnaaw ba fu mu war a taxaw sax boo ko fa nee taxaw fa mu ne la déedéet daal di fay taxawal sa jëmm su yëkkati ay kaddu sax maanaam day mel ne say kaddu lay yëkkati da koy yëkkati daal ni diw maanaam di wax mel ne yow yaa ko saa wax ji mu di ko jàllale te loolu lépp mënoon na ko cee bañ a fekk moo tax daal fondation Sopp Serigne Saliou Mbacké ni ma koy waxee saa su nekk am na ñoo xam ne nii ci fondation bi lañ jàngee nan la ñuy jëfale sëriñ bi ci la ñuy jàngee nan la ñuy joxee addiya ci la ñuy jàngee nan la ñuy tarbiyoo sab sëriñ ci la ñuy jàngee nan la ñuy jotee ndigal ak boo jotee ndigal nan ngay doxee jëm ci ndigal la ngir nga tasa ceeg tawféex kon fondation bii ñi ko xalaat ba taxawal ko am nañ fay goo xamee du fay mukk ilaa yawmi diini ba keroog àjjana ñuy fekki Serigne Saliou ak tawféex rek la. jërëjëf ku ne xam ne moom mooy jëwriñ Seydou Gueye di jëwriñ fondation Sopp Serigne Saliou zone Mbour waaye dama naan zone Mbour waaye xëy na jëwriñu zone yëpp la ndax damay faral di wax naan liggéey bi moom dénominateur commun bi fondation Sopp Serigne Saliou la amul zone xëy na liñ nekk ci gox yi fasandi ko moo tax ñuy wax naan Dakar wala Thiès wala Mbour wala Touba wala Thiadiaye waaye ba Chine sax am nañ fa ñi nga xam ne ñooñu fa teewal kon loolu nag day wane maam ndamuk sëriñ bi day wane sëriñ moom liggéeyam mën nañ ko liggéeyee fu ne waaw kon nag sant nañ bu baax a baax ci taxawaay bi sant nañ ci lépp ndax boo ni nga jitee Mbour boo ñëwoon Dakar noonu nga jitee doo tekki la saay kon yow ak ña nekk Dakar yow ak ña nekk Thiès yow ak ña nekk Mbour yow ak ña nekk Touba gox yu fu mënti nekk yenn yem kenn képp la ndax boo leen da ngeen di sàkku muy ngërëmal Serigne Saliou kon loolu ñuy sàkku muy ngërëm nag yàlla nañ ko boole ñun ñëpp am te loolu nag dañ ciy sant Serigne Saliou bu baax nag ndax Serigne Cheikh saa bu ñu demee ci moom di ko siyaare am nay kàddu yu ñuy dikkal te ñun ñëpp xam nañ kàddu yi muy doon kon loolu ak cant la ci ñun bu ñuy bukka réew nag bu ñuy ndam di déedéet waaye dañuy sant saa su ne rek ndax sant képp moo fi nekk kon sant nañu bu baax a baax jëriñ Seydou sant mboolem fondation Sopp Serigne Saliou xëy na ci kanam tuuti leen fi indiwaat yeneen ñoo xam ne ñoo bokkoon ànd ak yéen liggéey bi ñu jëriñ Serigne Modou Kara jëriñ ak Serigne Saliou Sow ñoom ñëpp incha allah dinañ leen laaj seen liggéey nan la ba nga xamante ne ba lépp mën a jaar yoon lépp baax jërëjëf Serigne Seydou jërëjëf waaw jërë ngeen jëf ginnaaw bi ñu jógee ci nga xamante ne mooy jëwriñ Seydou ñu ngi nekk ak ki nga xamante ne mooy jëwriñ Modou Kara di jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou zone Touba waaye tamit nekk topp jëwriñ ki nga xamante ne mooy jëwriñ Serigne Saliou Sow di jëwriñ international bokk ci ñi nga xamante ne dañoo coordonné liggéey bi ba nga xamante ne mooy jëfu cofeel ji lii ñu fi indi ci jëf ji nga xamante ne maanaam dañ ko xeeb lool moom bokk na ci ñi ci ko coordonné te di ci jëf ji am solo ndax bokk na ci ñi dem tubaatul jënd li nga xamante ne mooy gàtt yi kon sëñ Kara ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw ñu ngi lay delloo siyaar bu baax jëriñ Baye Cheikh waaw tey jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sunu sang bi Serigne Cheikh Mbacké di ko ñaanalaat mu yàgg fi loolu te gën a wér waaye di ko ñaanal mbokki taalibe bi yëpp rawatina waa fondation Sopp Serigne Saliou mboolem Saliou mboolem Salihaat. jërëjëf sëñ Kara. mu mel ne da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo coordonné liggéeyu jëfu cofeel yi rawatina li nga xamante ne mooy xar yi ndax maa ngi dégg ñu ne da ngaa dem ba yéen yaa dem ba ànd ak ñi nga xam ne war nga ànd ak ñoom dem ba tubaatul jënd li nga xamante ne mooy xar yi loolu nan nga ko tënkoo ba dem fi nga xamante ne mooy tubaatul ba jënd li nga xamante ne mooy xar yi nga xam ne dañ ko indil sëriñ bi. waaw loolu ndimbal la ndimbalul sëriñ bi la ak seen ndimbal yéen ndax amaana sunu jëmm yi matewu ko waaye bi sëriñ bi dogalee ñu tàmbali jëf ji Baye Idrissa yore ko jëwriñu finance ak ñi ma ko àndal bi mu demee ba toll ci collecte jëf ji maanaam dem jënd ji xar yi ci la ma jokk ñu wër ci darali Touba yi mboolem daral yi waaye bi ñu xoolee xar yi am na mu demee foofee te lim biñ ci war a andil sëriñ bi takk lool ci la ñu jugee Touba dem Toubaatul xooli luuma ba gis fa ay xar yoo xam ne nii macha allah ñu jot caa wut ab lim ginnaaw bi ñu wutee lim boobu dellu si waat Touba bi ñu ñëwaatee démb ci samedi bi la collecté waat jëf ji joxaat ñu ko ñu dem yenduwaat Toubaatul dem dajale fa ay xar yu bari waaw daanaka bi ñuy ñëwaat fii Touba bi ñu fi dugg si waat démb ñu ngi fi dugg ay 23h ci guddi bi ñu ñëwee dallu bi 6h du matin jotee ñu jug yeesal xar yëpp doo ko mën a andi fii ci kër sëriñ bi. jërëjëf sëñ Modou mu mel ne Toubaatul bu ñu mënoon xam Toubaatul ñaata xar ngeen fa jëlee ndax am na xar yoo xam ne jugoon na si yeneen gox lu ci mel ne yenn yu Mbour yu si mel ne Dakar maam yéen ñi nga xar yi nga xamante ne moom ngeen jëlee fi nga xamante moo Toubaatul bu ñu mënoon xam limu xar yi ñaata lay doon. waaw Toubaatul lañ fa jënd ci ay xar mi ngi toll ci 17 xar parce que dañoo demoon samedi ba la jënd fa ñaar mi ñu demee jënd ñaar dellu siwaat ci samedi démb bi jëndaat fa 15 xar
maanaam li tolloo 17 xar la ñu fa jënd diggante semaine bii nii waaw bokkut ak xar yi nga xam ne waa Dakar andi nañu ko waa Mbour andi nañu ko waa Kaolack andi nañu ko yeneen zone yi jënd nañu ko waaye li nga xam ne nii rek joxe nañu ko ci ay koppam ñu jënd ko fa rek toll na ci 17 xar. jërëjëf muy mel ne zone yi nga xamante ne tudd nañu leen ñoom dañoo yónnee seen xéewal ci xéewal googu noonu ci la Cheikh Modou Kara mi ànd ak ñi mu war a àndal dem jënd si yi nga xamante ne mooy gàtt yi kon ñu ngi lay sant bu baax a baax jëwri yéen ñi nga xamante ne yéen a coordonné ndax jamono yi ku ne xam ne xat na waaye seen yitte da ngeen koo def lépp ndax yéen ñi seen yitte mënoon nekk yéen seen i gàtt yi bopp ndax tabaski jot na waaye seen yitte yëpp da ngeen ko def yittee sëriñ bi fekk sëriñ bi amul rek ñun duñu am kon loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a tënku yéen a àndandoo yéen ñëpp ndax loolu yéen boo leen ko defee xëy na defal ngeen ko seen bopp waaye defal ngeen ko ñu nit ndax ñun tamit ñu ngi woon suñu kër yi di nelaw yéen ngeen bàyyi seen lal yi bàyyi seen lépp dem ngir lan ngir bëgg-bëgg sëriñ bi mu am waaye loolu tamit bëgg-bëgg sëriñ bu amee ba sëriñ bi ñaanal du dal ci Modou Kara kese mboolem fondation Sopp Serigne Saliou lay dal kon yéen ñi jëf dañ leen di sant bu baax a baax yéen ñu ko àndee ba faaw nag ñu koy àndee ba faaw saa su ne jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Modou wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saaliha alladi yukammilu al amal F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab sëriñ bi as-saaliha alladi yukammilu al amal